auzu billahi samil alim min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit ñi mbokki àdduna ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay di leen ndokkeel ci tabaski gi nga xam ne ci lañ jógee di leen ñaanal yàlla fan wu gudd lool bu ànd ak wér ñu ngi leen di balu xaq bu baax te di leen bala àq yàlla nañ ko teewee ay déwén yu bari ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu delsi nañ ci waxtaan yi nga xam ne danañ koy faral di am ak yéen fànn bi nga xam ne moom mooy wàllum Covid-19 mu mel ni ñaari at yàllaa ngi nii moom ñuy topp diggante 2020 ak 2021 mu diis lool metti lool di dugg ci réew yi di paralyser lu bare ma jàpp ne taxawaay yi nga xam ne moom lañ ci war a am nag mooy taxawaayu ay jaam yàlla lañ duñ dugg ci faux débat yi nag li may wax faux débat mooy mbirum jàkka juñ tëj ak jàkka juñ tëju loolu faux débat la ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne yàlla defal na ma suuf lépp mu nekk jàkka waaw suuf lépp mu nekk jàkka fu ay jullit daje moo xam sa biir ëtt la wala sa biir néeg ñaar ngeen ñett ngeen bu ngeen jullee am ngeen tuyaa bay mbooloo dafa ngeen jullee jàkkale ci yéen kon loolu faux débat la leneen li ci des mooy ñu bari ci julli gi nga xam ne mooy tabaski bi weesu na ñu bari ci imaam yi wala sax lenn ci ay imaam jël nañ xeetu débat yooyu nañ focaliser wu ci ba di ci sax ngaañi seen morom seeni mbokki jullit ñoo xam ne jël nañ ay position yoo xam ne métti na ndax ku sañoon doo tëj sa bërëb boo xam ne fa ngay jaamoo sa borom waaye loolu yëpp kenn ku ci nekk rek dégg-dégg yi nga ci am mooy daw dogal yàlla jëm ci dogal yàlla ndax loolu sunna saxal na ko te ñoo ngi koy exercer ñu ngi ñaan ci baaxu yàlla li tax loolu yëpp di am yàlla na ko fi yàlla jëlee jàpp naa ne le vrai débat essentiel dëgg moom mooy naka lañ mën a def ba Covid bi jóg fi waaw loolu moom mooy vrai débat ndax moo ngi def ay ravage moo ngi yàq moo ngi yóbbu ay bakkan moo ngi attaqué nit ñi bu baax a baax yaakaar naa ne buñ demee ba waroon ci xutba sax waroon nañu waxtaan waroon nañu wax tolluwaay li nga xam ne tey moo nekk ci hôpitaux yi médecins yi coono yi ñu sonn ngir jéem a sauver malade yi ndax diggante wutam oxygène maak diggante accueil ba dalal ko foo ko hospitaliser loolu yëpp dafa métti tey am na clinique yoo xam ne bala nga fay dugal malade da ngay teg 2 millions ci taabal ji pour nga malade bi ñu mën koo jël en charge ci caution loolu métti na kon loolu mooy vrai débat nekkuñu fi nag di wax na ndax ñii gëm nañ ne Covid am na wala ñi gëmuñu Covid am na déedéet loolu du wax ji Covid ñun duñu nekkul suñu warteef ñi gëm déedéet li ñuy gëm mooy lan mooy dañuy gëm ne yàlla moo ko fi indi dañuy gëm ne it yàlla moo ko fi jëlee loolu ci gëm yàlla la bokk ndax daf ñu bokk ci màndargay gëm yàlla mooy jàmm bi gëm dogal yi xayrihi wa sarrihi dogal yi neex yi ak dogal yi naqar yi loolu jàmm bi daf ko war a gëm fa tabarakallahu gëm dogal yi nag teewul jëfe ndigal yi nga xam ne moom lañu suñu borom sant moom la yàlla it jaarale ci ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllum paj ñi gëm topp seen ndigal mënul ñàkk beneen bi ci des mooy ñi gëm tegtal yi nga xam ne ak ndigal yi nga xam ne suñu kilifa yi joxe nañ ko ngir mbas mi jóge fi warteef la ci kenn ku nekk képp ku am kilifa mu ne la def dëkk sàngam pour ñaan yàlla li yàlla xeetale ñu yaakaar naa ne sa warteef la te la ci jiitu moom mooy tuub dellu ci yàlla kon mbokk yi nañ bokk ñu ñëpp tuub dellu ci yàlla jéggalu suñu borom
ñaan yàlla rus yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam rus ummatoom mu teggi mbooleem tiis yi mbooleem balaa yi nga xam ne moom lay wàcc ci kaw suuf jamono ji boo demee ci Europe mbaaw maa nga fa waaw ndox maa ngay bënn rek di yàq rek di yàq te loolu yëpp ay soldaaru suñu borom lañ te doomu aadama yi ñoom ñoo koy def ndax suñu borom subhanahu wa taala moo wax ne zahara al fasadu fi l barri wal bahri bi ma kasabat aydi naas mu ne yàqu-yàqu feeñ na ci jéeri ji ak ci jaww ji ak ci géej gi lan moo ko waral mooy bi ma kasabat aydi naas nit ñi ñoo ko fàggu mooy dem nañ ci mbew ba naan dañuy daganal ngóor jigéen dem nañ ci mbewte lu bon lu nekk doomu aadama yi ñoo ngi koy exercer ci kaw suuf loolu yëpp nag mënul ñàkk ay nattoom di wàcc ci suñu kaw xanaa di ñaan yàlla yàlla oyofal ko rek kon li ñuy gëm njëkk mooy dañuy gëm ne yàlla moo ko fi wàcce te bu fi jógee it yàlla ko fi jëlee mooy benn ñaareel bi dañuy gëm ñi nga xam ne ñoom la yàlla yënkeewal xam-xamu faj mu ngi wàllu médecine dañ leen di gëm ci li ñuy wax ndigal yi ñuy jox ñi di ko topp suñuy kéemtalaayal kàttan ci diggante raxasuma ci diggante wattandiku mbooloo yi ci diggante fa tabaarakallaahu joxem loxo ci diggante yeneen ak yeneen yi nga xam ne dana tax jàngoro ji tasaaroo beneen bi ci des mooy danañ gëm tegtal yi nga xam ne suñu mag ñi moom la nekkoon seeni solution ci yu ni demee ndax addu'a u silaaxul mu'min ñaan mooy ngànnaayal jullit kon mënuñoo def dara fàtte ñaan yàlla kon nañ delluwaat ci ndigal yi nga xam ne moom la fi kilifa yi joxe nañ ci delluwaat ngalla kenn ku nekk même boo ko deful ngir sa bopp sax boo ko deful ngir def ko ngir àdduna ñaan yàlla jàmm des ci àdduna bi ñi nekk ci wàllum paj ñoo nga ca buñ nekk rek ci réseau yi di message di commentaire di wax fii la mbir yu toll wala heure est grave nangam déedéet kenn ku ne la nga man nanga ko def ñun ay jullit lañ jullit ñaan warteefam la ndax yeneen bi moo wax ne sallallahu alayhi wa sallam addu'a huwa al-muqal ibada ñaan moom mooy yuuru jaamu yàlla te suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani waaw kon nañu ñaan yàlla ñaanal yàlla réew mi ñaanal yàlla jàngoro ji yàlla jëlee ko fi ci lu gaaw ci kàttan yàlla mbaaxam te nag ñaan yooyu bi nga xam ne man moom laa ci gën a doyloo ndax bari na ñi joxe nañ ci asbunallahu wa ni'mal wakiilu ñu joxe nañ ci yeneen ak yeneen waaye ñaan gi nga xam ne man moom laa gën a doyloo moom lañ gën a doyloo te jàpp naa ne képp ku jullit war na la doy ndax ñaan la goo xam ne dafa cumuler ay sarax yooyu kenn ku ci nekk war na def yitteem fexe koo def ngir yàlla ñaan yi nga def ko ta'abbudan li wajhillaahi yéene ci jaamu yàlla yéene ci yàlla àdduna bi fi mu toll ci musiba ak ay balaa yàlla na yàlla teggi ko kon ñaan yooyu ñun moom la ñuy fàttali rek ñi biisaat ko ngir yàlla kenn ku ci nekk rek def ci sa kem kàttan yéene ko sa bopp yéene ko sa njaboot yéene ko àdduna bi yëpp comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee addu'a iza amma nafa ñaan bu matale jëriñ kon man loolu laa leen ni digal loolu moom laa leen ni fàttali kuy borom kër te man ko defal sarax yi àndal ak sa njaboot ngeen def ñaan yi yomb na méttiwul te nag buñ ci defee suñu kem kàttan yàlla mën nañ ci dimbale benn malade rek bu nekk ca centre ya ñu dëppal ko ay masque di ko sol oxygène waxtu wu nekk nañu koy taxawoo yaakaar naa ne yéen ñi nga xam ne dara dalagu leen toog ñaan yàlla ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër docteur médecin yeeg ña fa tëdd ak malade yeeg ñëpp ñaan yàlla teggi seeni jàngoro loolu ñun moom moo ñu war képp koo xam ne farata la ci yow ci ñun kenn ku ci nekk ñu ñaanlante ñaan yooyu nag mooy li nga xam ne moom la xalifa général de Tidiane Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour nga xam ne yaakaar naa ne yërmandeem ci jaam ñi umpul kenn
umpul kenn. Question de responsabilité la, kenn ku ci nekk mbiram fiq kenn ku nekk na nga ko jàngee na nga ko déggee. moom fa tabarakallahu yërmandeem ci jaamu yàlla yi ndax yéenewul kenn loru ci, waaw yéenewul kenn loru ci, ba tax na ci deuxième vague ba ca la génne woon ñaan yi ñi def ko alhamdulillahi rabbil alamin ba Sénégal. te dama doon wax ni lay tax ñi gëm ne jàngoro ji am na ci réew mi yàlla buñ ci yegg, yàlla buñ ci yegg. kon fa tabarakallahu moom xalifa bi Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour jaxawoon li nga xam ne moom mooy sarax yi ak dog yi nga xam ne moom mooy ànd ak koor gi. ndax ku ko man da nga koy cumuler ñetti fani koor, maanaam da ngay tegle ñetti fani koor. ñetti fani koor yi bala nga ciy dugg da ngay def sarax yi ba pare. sarax yi lan la? benn kilo ceeb la, benn kilo suukar, benn kilo benn litre diwlin. loolu yomb na borom kër bu nekk mu génne ko sarax joxe ko ngir yàlla, dégg nga. su ko defee boo paree def dog yi nga xam ne moom la ci teg. dog yi lan la? mooy gannaaw ba nga jàngee gannaaw ba nga laabee ànd ak njàpp da ngay jàng astaghfirullah, maanaam da ngay jàng fatiha teg ci salaatul fatiha jàng astaghfirullah 111 fois nga koy jàng. salaatu ala nabi 111 fois nga koy jàng. yaa kaafi 111 fois nga koy jàng. yaa latif 903 nga koy jàng. boo paree nga teg ci hasbunallahu wa nihmal wakilu nga teg ci hasbunallahu wa nihmal wakilu 65 fois. boo paree nga teg ci suratul ixlaas benn yoon. boo paree nga teg ci suratul falax benn yoon. boo paree nga teg ci suratul naasi benn yoon. boo paree nga teg ci salaatu ala nabi. ñaanal yàlla képp koo xam ne jàngoro ji ñaan yàlla teggi ko. yéene ci jaamu yàlla ñaan yàlla jàngoro ji yàlla teggi ko ci réew mi ak bitim réew ak fépp fu mën di nekk ci àdduna bi ba yàlla tinkiwaat àdduna bi ba kenn ku nekk mën a daw say soxla comme ni nga ko bëggee. beneen bi ci des mooy jamono bi ngay jàng dog yi boo paree dog yooyu nga xam ne yaa ngi ko doon def boo paree nga fexe nga toog lu tolloog 1 heure de temps yoo xam ne doo ci naan ndox te doo ci dugg ci ay waxi mbóosóor ngir xaraara bi nga xam ne moom nga doon yëg ci jamono bi ngay jàng ñaan yi mooy ci teewlu. te sàkku na it ñi teewlu ndax boo teewloo rek ci ngay yëg branchement bi nga xam ne moom mooy am sa diggante ak sa borom ci wàllu ruux. kon fa tabarakallahu ñaan yi yomb na, sarax yi it yomb na. boo ko manee ba man ko it mën nga koo cumuler ak ñetti fani koor. ñetti fani koor yi lan lay àndal mooy basmala 12000 fois, maanaam 12000 yi moom ngay séddale ci ñetti fan yi. chaque jour nga jàng benn xaaj, maanaam boo ko partagé ñetti xaaj bu nekk par jour moom nga koy jàng ba ñetti fan yi matee mu nekk 12000 fois. kon loolu yaakaar naa ne yomb na, méttiwul. kon beneen bi ci des mooy boo defee basmala 12000 fois def yaa latif 16641 moom it mën nga koo séddale ci ñetti fan yi boole ko koor gi. ku ko man nag na ko def boole ko ak koor gi ñetti fan yi koor yéene ci jaamu yàlla ñaan yàlla xettali àdduna bi taxaw ci sa kanamu borom ñaan yàlla ne yàlla lii nga xam ne moo tege ci kaw jaam ñi bu dee man maay ki tax man maay responsable bi ba tax yàlla wàcce ko ci kaw jaam ñi maa ngi lay ñaan yàlla yow yàlla nga teggi yàlla nga ko teggi. loolu nag mbirum tawxiid la waaye mbiram jaamu yàlla la. kenn ku nekk mën nga ko def ci sa biir kër ci sa biir njaboot yéene ci jaamu yàlla ñaan yàlla xettali àdduna bi yëpp. beneen bi ci des mooy képp koo xam ne yàlla dogal na nga amee malade ñu di ko wax ci wàllu Covid lii at-tibbu nabawi la, maanaam dafay remède la boo xam ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko. ku ko man da ngay wut ñaari doomu limon yu verte yi moom ngay wut nga dagg ko, boo ko daggee nga nal ko def ko ci bouteille def ko ci 1 litre bouteille 1 litre. nga wut ñaari doomu laaj bu nekk nga xolli ko ba mu set. utit ñaari dog ci jinjeer, maanaam jinjeer yi nga wut ci ñaari dog moom it nga xolli ko nga def ko noonu. su ko defee boo ko mënee nga bind law anzalna haza quran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillahi wa tilka al-amsalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun ba saar wa jeex nga jàmb ko boole ko ak
ak limon boobu noonu ndoxu limon boobu noonu naan ci ndoxu limon bi yéey benn doomu laaj wan ko yéey jinjeer ji tegaat ci naanaat ci kaas su ko defee noonu nga koy continuer toute la journée naan ndoxu limon bi ak ndoxu limon bi incha allahu taala ci kàttanu yàlla ak baaxam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu dee malade la boo xam ne Covid moo ko dal yàlla mën na koo saafara ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu luñ leen di dénk la ku ko man di bari looy naan jiwu jinjeer am na ci solo trop dana ko wàcce ci lu gaaw a gaaw incha allahu taala ñi ngi ñaan daal ci mbaaxu yàlla yàlla na yàlla teggi mbooleem jàngoro yi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne jëfe nga ko da nga ko def ngir yàlla yéena ci jaamu yàlla yéena ci ummat sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéena ci mbooleem adduna bi waaw ndax nag inna allaha binnaasi la raufun rahim yàlla jaam ñi sequt ak ñoom lu dul yërëm leen ak jéggal leen waaw loolu rek yërmandeem rek moo xaj ci ñun njéggalam it la ñu yaakaar laneenam xajul ci ñun ndax laneen lu mu mën di doon rek ñun attanuñu ko attanuñu ndoxam mu bari attanuñu xeeti jàngoro yi benke ñenke yi attanuñu lennam waaw ndax moom moo ñu bind moo teg ci ñun lim teg ci ñun kon fa tabarakallahu maa ngi koy sàkku di ko dagaan képp koo xam ne yaa ngi suivre seen bii di Dakar Info ñu ngi leen di souhaiter ñaan yàlla defal leen jàmm ak sutura yàlla may leen ndam mooy ñu ndam ci lépp loo xam ne lu ñuy yëngatuloo ci zahir rek ci baatin ci barke nit yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal yàlla suñu kilifay diine yi Cheikh Mouhamadul Muntaqa Cheikh Seydi Aboubacar si Mouhamadul Mansour Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Mouhamadul Bassirou Sarr Cheikh Ahmad Tidiane Oumayma ak mbooleem xalif généraux yi ak mbooleem sëriñu daara yi mbooleem imam yi mbooleem koo xam ne jàmmi réew mi mooy sa jàmm ñu ngi leen di ñaanal yàlla yàlla na yàlla dëgëral leen yàlla na yàlla kàttanal leen te mbokk yi nañ moytu wax yu sew yi nañ moytu détails yi nañ moytu débat yi werante yi sa mbokku jullit def na benn masala àndoo ci beneen masala moo la doy jarul xeex jarul xuloo jàng daf lay tinki waaye du la tënk kon nañ am yaatu te jéem a bàyyee xel la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan ixtilaaful ulamaa wa rahmatun lil ummati wuute gi borom xam-xam yi wuute yërmande la ñeel xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yenn yi bu mu ñu tardeel mbirum tariixa bu mu ñu tardeel mbirum masala bu mu ñu tardeel mbirum leneen lu mu mënti doon bu mu ñu tardeel nañ bokk nekk ummatan waahidan nañ bokk nekk benn xeet bokk yëkkateendoo bokk tekkandoo incha allahu taala yàlla danañu may nab ci zahir ak ci baatin haza wa billahi tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu